الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني وهذا لي xëy ba lambaay gi mu lamboo woon tegoon ci kaw mbagg yi wadd suuf si Abubakar far ko teg ko ci kaw mbagg yi ne ko ba'da munashadatika rabbika fa inna Allaha qad qabila da'wataka noppalal sa bopp wàññil torox lu jëm ñaan gi suñu borom nangu na sa ñaan gi dina Abubakar xamul lu yonent bi xamul de ngërëm dina Abubakar ko am ak ci yonent bi waaye nag yonent bi dafa gis lu mu gisul gis xam nag sañ-sañ suñu borom bi nga xam ne lu ko soob def te du tax waa xam dañ du tax mu wàññi ko dara loola tax xelam dalul ba am na ko Abu Yazid Bustami nee na su ma xamoon benn jëmm ci njub ak tawxiid nu ànd benn bis ba dugg ci jàkka benn kenn rek dox suñu diggante mu dee bu ma agsee ci moom tax ma mën a waat ne dee na ci ngëm ndax xam gi mu xam kattanu iblis ak sañ-sañ suñu borom ndax suñu borom yuliju fi layli nahaarahu kama yuliju fi nahaari laylan aslama day tàbbal guddi ci bëccëg di tàbbal bëccëg ci guddi day tàbbal ndund ci ndee di tàbbal ndee ci ndund kon loolu tax na ñooñu ñëpp ku la gën a jege yàlla rek moo la gën a amum tiit Jibril ci boppam moo la dàq a jooy moo la gën a tiit moo la gën a ragal yàlla ndax safara bu ñu ko misaaloon fii da nga naan loolu mun la am dootoo lekkati dootoo naanati te waxtu wu déggee kàddu suñu borom mu woo ko day mel ne lëkk googu njombar boobu jaar ci naaj wu tàng wi ndax tiit ndax ragal suñu borom tabaraka wa taala kon nag ku la gën a jege suñu borom moo la gën la koo xam moo la gën a teewlu sañ-sañam bi du naagu mukk ba suñu borom jox la assurance boo xam ne laa yaxtamilu sàkk kenn mën a dana xaraam ci yow nga sikki sàkk ca loolu bëgg a jëm jëlale naa ne jaam dana àgg ci boromam foofu bu jógee di dox ku tàggoog moom ku dajeeg moom suñu borom baal la say bàkkaar jaam dana toll foofu ku bokk ak moom lekk suñu borom baal la say bàkkaar bu ñu wax Uwaysul Qarani fekk woon na jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci li gën a bari ci waxi mu arrixoona yi waaye yaayam bi mu doon toppatoo tax ñëwul gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko xam ne ndax daana wax léeg-léeg inni la ajidu nafasa rahmani min janibi yaman mel ne ku ne xeetu suñu borom a ngi may xëy ci féete yaman te fekk booba kookoo fa nekkoon daana junñi naan bari na jaam boo xam ne ay sagar lay sol tilim wañ ko te bu ne suñu borom defal lii mu def ko Abu Talib bil Makki wax na ci Qawdul Qulub nee na inna lillahi ibadan law saaluhu an la yuqima saata lam yuqimha suñu borom am na jaam yoo xam ne buñ ne ko woon bu saa taxaw mukk suñu borom dana ko fomm jaam ñooñu jaam boobu ñuy wax Uwaysul Qarani yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na Abu Omar yaag Ali yéen a koy gis sidna Ali nag sidna Omar ñoo ko gis dañ ko gisee ñu taalal ko seen loxo ne ko ñaanal mu ne leen ku jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay ñaan loo kenn ñu ne ko ah yonent bi kat moo waxoon ne buñ la gisee nan la ñaan ndax loo ñaan suñu borom dana ko def mu ne ah Muhammad ibn Abdullahi Muhammad doomu Abdullahi yéen di gis leen ci moom lu dul takk ndooram sidna Omar ne ko ah ba sidna Abubakar tax mu ne ko ba sidna Abubakar tax gisul ci moom lu dul takk ndooram mu ne ko waaw yow nag ndax gis nga alxaqiqatul muhammadiyya mu ne ko man ñaanoon naa sama borom mu woon ma alxaqiqatul muhammadiyya mu di ma muril kiiraay yi di muri ba mu def juróom-ñaar fukki junniy kiiraay yoo xam ne benn bu ma ca jege woon rek damay seey mu ne day sëñ Tuubaa nee na arayta nii sirra rasulillahi wa qaala laa ilaha illa allah Cheikh Ahmadou Bamba dafa toll woon tolluwaay boo xam ne liggéeyal la sama borom ba mu gërëm ko bés su ko neexoon jaam ñëpp bokk di jaamu suñu borom yomal xëyam mu ne leen mu ne ko tabbal leen safara mu tabbal ko safara te du ko ne lu tax wala jaam ñëpp bokk koy mooy ba keroog mu ne ko tabbal leen àjjana mu daal di koy mu daal di tabbal àjjana te du leen ne lu tax ulama yu nee ñu nubuwa am na sirru boo xam ne su feeñoon la batalatil wilaayatu wilaaya am na sirru boo xam ne su feeñoon la badalatil ibadatu su fekkoon ne suñu borom muri na mbóotam doomu aadama yi moom rek la ñuy jaamu dootuñu jaamu keneen rawatina jëmm joo xam ne da ngaa doon yonent bi zahir ak baatin ba nga xam ne képp ku la umpale mu wàññi ko képp ku la weddi alku tawaafu kulli man alayya ankara inda ilahi wa nabi la yuskara képp koo xam ne weddi nga ma boo demee ca Kaaba ga di ko wër yonent bi du la sant yàlla du la sant weesu na loolu nee na ajru lazi maaza ani walam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub yoolu képp koo xam ne xëccoo nga ak man dara te tuubuloo ko sab yool moo di texee di guñu bind ca ndeyi téere te doo situ ko far
bu ma la bëggee wax ne ci misaal rek mën naa laa misaale sax ci leneen lu dul ci Ahmadou Bamba pour nga nangu pour yow mi nga xam ne sax doob taalibe wala xamuloo ko nga xam ne li ma lay wax teguma ko ci kaw xalaat wala jort wala dara bëggoon naa ku xam dëgg-dëgg tasawuf mu posé na question yu bari yu xóot ci wet googu ndax ku ñu wax Sahl ibn Abdullahi Tustari kenn soxalu mu ñun kenn ku ñu wax Sahl ibn Abdullahi Tustari martaba bi leer mu xaqikoon yëpp ne Sëñ Tuubaa àggoon na ci soxalunu fenn ne àggoon na ci waaye nee na ba suñ borom bindee ruux yi rek te bindagul jaam ñi bindagul benn jëmm def leen ci péyam ba mu ne alastu bi rabbikum ndax du ma seen borom te ruuxu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkk ne balaa ruuxi yonent yëpp tegu ci ne balee ruuxi awliyaaw yi tegu ci yu siddiqoona yi ak suhadaaw yi saalixoona yi ba mu des ruuxu ñi nga xam ne yéefar la ñuy doon ñu ne balee ci kaw lu leen neexul ci kaw sañu la bañ Sahl ibn Abdullahi nee na keroog bis booba maa ngi koy fàttaliku bu rafet nee na ñi ma féete woon ndeyjoor maa ngi leen di xàmmee ba tey ñi ma féete woon càmmoñ xam naa leen keroog ñi ma féete woon ndeyjoor ci kanam xam naa leen ñi nekkoon ci sama gannaaw xam naa leen bisu keroog laa tàmbalee tërbiyee samay taalibe ñu nekk ci seen ndiggi baay di wàcc ba ci seen duuni ndey ba ba ñu ñëw àdduna Cheikh Abdoul Wahab Taani nee na suñu borom xamal na ko képp ku jébbalu ci moom bérébam ca àjjana ñaata fan lay dund xamal ko turu ndeyam ak turu baayam ak li muy dund lépp te loolu li Cheikh Ahmadou Bamba wax waxuñu ko ñu war posé mu Xaadimu Rasuul ay maqaamaam fan la ko sëriñ Sam féetale ak yu mel noonu tab yi nga xam ni dox na ko pour àgg ci boromam yooyu nga xam ne dégg na ko te amu ci lu ko leer. asalaamaaleykum sëriñ Alassane Mbaye nay laaj nee na dafa am ku ko ne Sëñ Tuubaa bi ñu daataan am martaba Xaadimu Rasuul bi tudde ko jéggi na juróom-ñeenti étape bi ma laaj itam ci gannaaw loolu man fan laa classé maanaam fan laa séetale fan laa teg Cheikh Ahmadou Bamba maanaam na ma ko gisee daal ci biir gaañi waaw defe naa bokk na ci ay question yi nga xam ne nee na ci biir murid yi am na suñ si jàppe Cheikh Ahmadou Bamba ne yàlla la loolu bëgg a tontu ne laaj bu njëkk bi ne ci juróom-ñeenti étape yooyu maanaam juróom-ñeenti jaar waay yu mu jaar yooyu dëgg la lu leer la ne bi mu daataan nekk Xaadimu Rasuul jéggi na ko waaye loolu taxu ko woon a nekk Xaadimu Rasuul ndax ñeneen ñi dul moom jéggi nañu ko te nekk ñu Xaadimu Rasuul juróom-ñeenti étape yooyu mooy lan lu yomb la mooy rek li ñu tuddee maqaamaatul yaqiin ndax yoon wi yoonu tasawuf rek laa wax kon yoon yu bari yëpp ci biir la ñu nekk ndax yoon yi jëm ci yàlla nee ni mu ngi bare ne nooxi bindee fii te xam sharia ak appliqué ko benn rek la ci ak li ci nekk ci diggante bi ci xatar maanaam ci danger ci bi ma waxee woon sànq ci sañ-sañu suñu borom waaye maqamatul yaqin dafa dugg ci taxliya li ñuy wax taxliya mooy jiitu taxliya topp ci taxliya mooy lan ndab li nga bëgg a def dara da nga koy raxas ba mu set mooy jëmm ji nga bëgg a àggale ci boromam da ngay raxas xolam ba mu set maanaam jikko yu ñaaw yépp dañ ci moom nga dog digganteem ak lëndëm booba ngay soog a mën a def sa ñam wu sell ca ndab la ci nii nga dindee jikko yu bon yi ci waaj yi itam dox digganteem ak lëndëm nga ciy mën a jëmbat lu baax la nga bëgg maqamatul yaqin mooy ragal yàlla na mu ware dëgg-dëgg ragal yaakaar yàlla na mu ware dëgg-dëgg yaakaar te ragal gi du yàq ci yaakaar gi dara du ci wàññi dara yaakaar gi nga ko yaakaar it du yàq maanaam du wàññi ci ragal gi dara di sant yàlla ci xéewal yépp da ca war muñ gu rafet ci lépp loo gis ci àdduna di tuub foo toll sallallahu alayhi wa sallam nee na di leen tuub man de bis bu ne danaa tuub lu ma téeméeri yoon daf ko waxee noonu rek waaye nëmmul lim bi bari waaye bi la jublu dëddu nga àgg ca dayoo dëddu ga wakkiilu ci yàlla bàyyi koog sa mbir nga àgg ca dayo ba riba mooy lépp lu yàlla def mu neex la nga gërëm ko kooku am nanu
xista bu ndaw buñ ci wax ya Ibrahima ibn Adham doon na tukki dem ba jubub ba dajeeg benn soldat bi di ko laaj dëkk bi yoonu dëkk bi fan la fekk na boobu moom mu ngi ci xaal boo xam ne xamul ci dëkk lu dul bàmmeel yi loola di dëgg fa moom mu joxañ ko bàmmeel yi kooku def na daf koy foye mu ngàdd ko mu rot ci suuf ba mu jógee mu delloo laaj ba dellu ko laajaat dëkk bi laa lay laaj mu joxañe ko fa mu ko joxañoon mu dóorati ko mu daan ba ca ñetteel ba suñu àndaloon aksi ne koy ay waajire yow xanaa xamuloo ne kii mooy Cheikh Ibrahima ibn Adham li mu lay wax mooy dëgg ci moom fooyewu la mu ne kon dina ma baal sëñ bi baal ma mu ne ko waxtu woo ma dóoree ba ma daataan jóg ñaan naa sama borom ba mu xamal ma ne ma baal na la ma soog a jóg ñu ne kookoo àgg ci yàlla arif billahi bi ne déedéet du kooku Cheikh Abdourahmane ibn Awf ne ànd na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo àgg ci yàlla ndax mu ne ko lu mu def mu ne ko moom di ba mu xëccoog benn soxna diggu tool fii ne ko fii la rëdd yi yem maa moom lii fii ne ko di dem loolu bokku sa tool sama tool la fii la rëdd yi jaar mu ne ko yàlla na la yàlla rey lakk la soxna sa jékki ba guddi mu jóg bëgg a sempi bante yi te doon toxal rëdd wa daanu ci kàmb bu ñu taaloon ab xatax dal di dee mu ne ko naka nga waxee ne kii nga xam ne dañ koo tooñ muñu ko ngir yàlla lu dul di fayu na mu gënee àgg ci yàlla kii nga xam ne lu yàlla def neex na ko jëlale naa ne toppul waa ci benn xaq waaye day taxawu suñu borom balu ko ba mu xamal ne ko baal naa mu soog a jóg mu ne ko waaw fii dafa toll ci maqamatul yaqin rek lépp lu suñu borom def neex na ko te jaam ñëpp yërëm na leen ngir suñu borom kee nag dafa doy suñu dafa wees foofu doy suñu borom ba mu teg ko place boo xam ne sañ naa jëfandiku ci jaam ñi ku jàng sañ na laa yar dégg nga lépp lu ko ne sañ na koo def ci jaam ñi koo foofu gën a àgg ci yàlla moo tax ma ne maqamatul yaqin taxul sëñ Tuuba nekk Xaadimu Rasuul kon riba jooju ñu waxoon mahabba ci topp moo di sopp amulub dayo gaañu rawante nañ ci sopp yi maqamatul yaqin yooyu ñaari nit mën ngaa gis téeméeri nit kenn ku ci nekk toll ci maqamatul yaqin te du tax ñu yem ndax jëm yi seen bopp ñoo wuute li sëñ Tuuba waxoon ne bu leen ma gërëm leen lawbe bi bu leen ma sikk leen lawbe bi moo di jëm ji nekk yàllaa ko bind na lawbe ba yette këll ba boo yéenee borom këll bi li ci fees nga ko mën a defal la ca xajul xaju ca sëñ Tuuba ñi ko dëngaloon seenu këll ku ci nekk feesal na ko waaye taxul jaam ña yem moo tax mu ne bu leen ma gërëm leen lawbe bi bu leen ma sikk leen lawbe bi kon daañu ci mahabba ak mbooleem étape yi ñu waxoon ñu juróom-ñeent benn bu ci nekk dañ caarawante lu toll ne diggante asamaan ak suuf mahabba boobu Muhyiddin Ibn Arabi nee na awliyaullahi wali suñu borom yu mag yi nga xam ne jalaalullahi daf leen di jàpp ak mahabba ci sawq ba ñu seey ba ruy nekk ndox nee nañu de liñ ci amee de tabiri yëf man mi nga xam ne li ma ci amee ilahi yi la buñ ci sompoon lu toll ñu teg ko ci juróom-ñaari asamaan yi dana ko ruyal sama ñi nga lu ma sax kon mahabba dana foor jaam yàlla yi mën nañoo rawante ci lool ci étape yooyu benn bu ci nekk bu nu nee nag loolu taxul ci Ahmadou Bamba gi Cheikh Ahmadou Bamba gis nañ sax ci njuuj njaaj bi ci sëñ Moussa Ka di wax naan ko maqaamaati junne dee ki booti tay fóor ci sag raw nga ko làqoon te tax ci la foor Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu weesoo yooyu waxoon naa exposé bi ne dañu seet xoli jaam ñëpp mu ëpp ci cofeel ci yonent bi ak ci suñu borom ba tax ñu tànn ko jox ko Xaadimu Rasuul def ko Xaadimu Rasuul loolu ci ay xusuusiyaatam yi nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane lenn la bi nga xam ne juróom-ñeenti étape yooyu nit ki matale na leen gannaaw loolu ci la taxañu ñeenti dee yi ma waxoon kon waa ji foofu weesu na li ñuy wax muhaadara lan mooy muhaadara mooy jaam bi nga xam ne ak ragalam yàlla toll na ci mel ne yàlla su doon jëmm sapp ko taxawu ko jeesi fu mu jadd yoon wi mu caw ko nga xam ne li ñuy wax siraatul mustaqim Imaam Al-Ghazali misaale ko ne mooy al xuluqul muumini dëgg di koy jullit bu dëgg nga xam ne léppam daf koy natt ci àndaari sharia ba du ëpp du yées ak tabeem ci àndaari sharia la koy natt waaye du doon tabe bi nga xam ne tabe rek la ci moom dafa ndax ku tabe dëgg maye day neex ci yow loolu taxu koy joxe lépp lu muy joxe ngir yàllaa tax ñu dem ci xeeti jikko yi ba yëpp jeex ñu ne kooku ni mu occupé juste milieu ci mboolem axlaaq yu tedd maanaam jikko yu rafet yëpp mu ngi mel ne tey bu ñu nee nit kaa ngi jéggi siraat
boor bii safara la di rëdd wu jub boor bii safara di rëdd wu jub bu ñu faboon mellantaan teg ko ci digg bi ngir muy daw boor yi gën a tàng ci wet gi di daw barab yi gën a tàng ci wet gi dañuy fekk mu deewee ci point boo xam ne bu équidistant maanaam buñ nattee diggante ak wet gi ak diggante ak wet gi ñoo yem képp nga xam ne bu fekkonte ne rëdd wu sew woow yi nga xam ne digganteem ak tàng-tàng bee ak digganteem ak tàng-tàng bee ñoo yem képp mooy béréb bu mucc ba noonu nga xam ne buy dox du jeng benn bël-bëlu pousse ci gën a jëm ci genn wet la jik koy waaji ci àndaari sharia am mate ba du yokk du wàññi li ko sharia ak digal taxul mu àgg ci axlaaqul muhammadiya ndax siddiq pour nga nekk ko juróom-ñaari sart yi nga xam ne moom la limaamul Xasaali yi wax nit ki bu jëkk xaabara noonu mu teewloo ne suñ borom a ngi ko sapp ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na al ihsan ni ko firee mooy di an taabudallaha ka annaka taraah in lam takun taraahu innahu yaraak booy jaamu yàlla nga mel ne yaa ngi koy gis ndax ni ngay teewale ci sa xol ne boo ko gisul moom mi ngi lay gis noonu nga koy teewloo ba nga xam ne dara ci adduna loo xam ne lii doo ko ñi may def ci teewam ak màggam doo ko def mukk ndax xaala boobu nga dëkkee kooku mooy muxaadara boo fa jógee yaa ngi àgg ci mukaasifa mooy bu jikko yu bon yëpp dañee lépp lu di bëgg adduna dañ xol bi day set xol mooy bérébu ruux mooy bérébu sirru xol bu setee lépp lu koy xëcc jëme ci adduna tàggoon ak moom amatul benn rapport ak adduna bu ko defee li ñuy wax fatxu day ñëw day jàndoog ruuxi malaayika yi ak yonente yi di jàndoog arsh ak kursi yu ak lawxul mahfuz di ko jàng waa jooju nga xam ne mu ngi toll ci jóge na ci muhaadara toll ci mukaasifa bu ci jógee day dem ci musaahada nag ni ma misaale woon ni nit ki ba mu séenee safara yu muy tàkk mu xam ne safara luy leeral la luy lakk la lu tàng la boo ca laalee tàng foofu la ci xam-xam yam léegi kenn ci moom dem na ba àgg ca teg ci loxoom xam ni mu tàngee kooku am na ci xam-xam waaye ci ko raw mooy ci ñu ca sànni muy baddaañu xamatul dara ci adduna nga xam ne ci moom daal ci xalaatam ak am dara lu dul safara amatul safara ko wër wet bu nekk féete ko kaw féete ko suuf féete ko ndeyjoor ak càmmooñ comme ku lab ci géej ñu la ndox mi di mëri wet bu nekk noonu la mel ci yàlla kooku nga xam ne moo tollu ci fanaawu bu nu seetoon nag bu ca yàggee yàgg ko ba tàmm ko ba nga xam ne daanaka du ko yàqale si dara day dellu si mel nan meloon moo tax ñu ne wali day yéeg yonent day wàcc yonent foofu lay tàmbalee la mu gën a niroog nit ñi rek ci la gën a mate ndax nit ñi gën koo roy ndax nit la koo xam ne dafa indi mission boo xam ne lépp lu ci nit ñi war a def daf ko war a jëf ñu gis dégg nga loolu danañu indi ci waxtaan wa innaka la xuluqin azimin waaye waa ji bi nga xam ne weesu na étape boobu ba nga xam ne léegi amatul dara loo xam ne loolu dana ko def tasir ci moom ulama yi di ko misaale Sayyidina Yusufa alayhi salaam bi nga xamee ne Zaliqa ni ko doon sàkku dañ ko tëjee ci kaso bañ ko génnee tamu éviter ay nit rey ay nag di leen daggaloo yàpp yi ñoom ñu ko mësula gis bañ ko gisee dañoo tiit ne ngam di ko xool ba dagg seen loxo moom mi nga xam ne tàmm na koo gis loolu yëngalu ko mi ngi ci sax ay mbiram di ko doxal mooy di leen seet ba xam nii ngeen di dagg seen loxo pour bu ëllëgee di ngeen ko doon ñaawale mu ñaawale leen lu ko ëpp ñu ne kon Zaliqa ci bopp moo toll ñe ñoo toll ci fanaa rek boo xamee ne nag jaam bi muhaadara weesu mu kaasifa ba dikk ci tamtiin boobu ci boppam noo ngi bëgg a dem ci misaal mi nga xam ne moom waxuma xaadimu rasul bi ñu ko tudde ndaxte loolu taxsis la ndax fadlu li ñu tudde ngëneel ñaar la al fadlul xusuusi ak fadlul xusuusi jëf joo xam ne mérite la dañ koo jëf ba ñu may la ko nit ki ñi xare woon Badar ak ñi nga xam ne ñoo dàq jaamu yàlla ci adduna ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo jëf yeneen jëf yëpp ak amalu fadlul xusuusi mooy ngëneel loo xam ne dafa neex yàlla rek mu def ko ci yow li nga xam ne noonu la ci Ahmadul Kabir ne li nga xam ne moom la nee na sëñ Daaru Asan Njaay la ko góor di jiitoo ci yàlla la ko nit di jiitoo ci yàlla ba mu topp la luy soob sa borom la mu def ko ci jaamam waaye bi see biir muy loo xam ne góor guy tax bi rek koy liggéey loolu mooy fadlu taxsiis yi fadlu xusuus yi ñi nga xamee ne Màkka noonu la gën a béréb yi ak Madinatul Munawwara Màkka ak Madina liggéey ñu dara lu pàkk yi ci def liggéeyul ñi nga xam ne jàkk yi noonu lañ gën a marché yi fadlul taxsiis yun la ñi nga xam ne bisu àjjuma noonu la gën a yeneen bis yi fadlul taxsiis yi la ñi nga xam ne weeru koor noonu la gën a yeneen weer yi fadlul taxsiis yun ñi nga xam ne laylatul qadar ci biir ramadan fadlul tax noonu la gën a yeneen weer yi du loo xam ne ñooñu ñoo ko sàkk lu neex yàlla mu jëf loolu moo tax xaadimu rasul taxsiis la goo xam ne suñu borom moo ko defal daana ci dikk classé gu ma ko question bi ñu njëkk salaamaaleykum question bi ñu njëkk présenté moo war ci njëkk a tontu question Serigne Makhtar Mbeng muy laaj
xaqiqa ak sharia lii seen rapport nan la ñu demee ndax doomu aadama bi jullit bi jëfe xaqiqa sànni sharia fële ak ci jëfe sharia sànni xaqiqa fële kenn ku ci nekk lan moom la sa jëf ci jur nan la lay yoonu lislaam gise ma di ko wax ne lislaam ci boppam mooy boole xaqiqa ak sharia ñu commencé tontu question ci wax imam Malik bi nga xam ne moo ne ku nekk xam ne ne xaqiqa tasawuf mooy xam-xam bi koy étudier bi koy gëstu sharia fiq tawxid imam Malik dañ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan wa man tafaqaha bila tasawufi fa zu tafakkuqin sarixin faarifi koo xam ne ci jàng nga fiq jëfe ko te faale woo tasawuf maanaam ilmul xaqiqa ba ñu tontoo laaj bi dafa yàgg ca imam Malik kenn ci borom ñeenti ngir yi nee na kooku faasiq lañ ko tuddee faasiq mooy koo xam ne ay jëfam yi dafa ñaaw jëful jëf yu rafet amul jëf yu rafet ki nga xam ne dafa mooy ci xaqiqa bàyyi sharia fële zindiq lañ ko tuddee zindiq mooy kan mooy alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu lianna qad sahani liwatani bi nafa ma anfani